أن الله تعالى النشأة الأولى حتى بعد الموت، فقال عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. ورحمة منه سبحانه بين لنا أسباب الضمان وطرقه التي توصل إلى نيل الرزق المضمون. وعلى طليعة تلك الأسباب الإيمان والتقوى. قال تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. ومنها إقامة شرع الله تعالى. قال سبحانه: ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصد وكثير منهم ساء ما يعملون. وإقامة شرع الله الذي جاءت به الكتب السماوية لا يخرج من أمرين: فعل ما أمر به واجتناب ما نهى عنه، كإقامة الصلوات الخمس وإخراج الزكاة وصوم رمضان والحج وبر الوالدين وحسن الجوار وصلة الرحم والتعاون على البر وترك جميع المحرمات من قتل النفس المحرمة والزنا والسرقة والقمار وشرب الخمر والفساد في الأرض، لتبرهن على أنك عبد مطيع لربه قولا وفعلا ومتوكل عليه وموقن برزقه المضمون الذي بدأه معك وأنت جنين في بطن أمك، يأتيك غذاؤك عن طريق سرة ثم بعد ولادتك فتح لك بابين لرزقك وهما الثديان يخرج منهما لبنا خالصا صائغا، وبعد الفطام يفتح لك طرقا أربعا للرزق وهي طعامان وشرابان من الحيوان والنباتات والمياه والألبان. وهذا الإله الذي عاملك بهذا العطف واللطف الجميل وأنت ضعيف إذا وصلت إلى سن القوة عليك بالرد الجميل والشكر على من أعانك حتى وصلت إلى هذه المرحلة. وهذا الشكر ليس إلا التفرغ لعبادته في جميع تحركاتك عملا بالحديث القدسي: يا ابن آدم تفرغ لعبادتي أملأ صدرك غنى وأصد فقرك، وإن لم تفعل ملأت يديك شغلا ولم أصد فقرك. وهذا الشكر يفتح لك بابا من المزيد في الرزق: لئن شكرتم لأزيدنكم. والتفرغ لعبادته وأن توحده وتعمل صالحا وتتحلى بالفضائل ثم تتخلى عن الرذائل مع الدوام على الاستغفار. قال تعالى: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. ñu sant buur bu mag bi ci mbaaxam garantel na jaamam yi ne bu ñu tiit bu ñu jax wërsëg moo leen ko warlul feek ñu ngi dund ci àdduna, waaye bu ñu demee àllaaxira it mu garantil leen geneen dund gu gën gii mu ñu nekkoon àdduna. buur boobu maa ngi koy seedeel ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom, di ko seedeel ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la sanga boobu yàlla nu ko yàlla fayal mboolem saxaabam yu teddee. ginnaaw loolu yéen jaami yàlla yi maa ngi dénk sama bopp ci njalbeen di leen dénk ragal yàlla ak topp yàlla. ñu xam ne yàlla day wàccoon ak nun, ndax fi mu jaar ak nun depuis mu bindanu nu nekk ci kaw suuf wan nanu ne ab jaam warula tiit ci kaw suuf war la jaaxle, ndax ginnaaw gi lu jiitu bi ñu laataa ñëw ci su kaw suuf defoon na fi lépp lu ñu aajowoo ci sunu dund, dale ka ci fa nga xam ne fa la ñuy juddoo ba fi ñuy deewe lépp yàlla garanti na loolu. moo tax sunu boroom ne amul lenn
luy dund di dox ci kaw suuf lu dul yàlla moo war lool ne moo yore wërsëgam te loolu ñun ñëpp teg nañu suñu bët donte sànqale yu gën a tuut moo xam ne du liggéey yàlla garantil na ko loolu waxatuma la yow doomu adama bi nga xam ne laa teral kon yërmande yàlla jooju nga xam ne mu ngi ànd ak nun jamono ju ne muy leeral ginnaaw ba mu ne war lool nañu wërsëg ci seenu dund daf noo wan ne it lan mooy sababu nu mën a am garantie booba ndax garantie bi dafa ko àndul ay charte mu ne nag yoon wi nga xam ne mi ngeen di amee garantie boobu bari na de waaye dinañu ko tënk ci bu njëkk bi njëlbeen gi mooy wan na ne buur bi la bind war ngaa gëm ne moo la moom nga war a jaamu buur boobu soo ko gëmee ba noppi nga ragal ka nee na ñaar yi tomb mooy charte bi nga xam ne boo ko amee yàlla war loolu mu waxoon ne sëg dund dina teey ëllëg it dina teey moo tax mu ne su fekkoon ne ñi dëkk yi ragal nañu yàlla ni ñu war a ragale yàlla ni mu ko bëgge da leen di ubbi li xéewal fu ne mu leen di jóge ci kaw asamaan ndox mi di baawaan di matale lépp waaye bu suuf soosu ndox moomu daal di indi dundal suuf jox leen li ngeen soxla ci lépp loo ngeen war a dunde ci kaw suuf te ñaar yooyu nag mooy dund ak doomu aadama ndox moom rek la soxla waaye nag ànd ak loolu lépp moo wax leen ko waaye ñu weddi ma du mooyu ma def la neen lu safaanoog li ma leen tax mu ñu waral garantil li nga xam ne mooy seen ak dund ci kaw suuf bokk na ci li nga xam ne it dana tax mu garanté nga dund ko tey ci kaw suuf ngay jëfalikoo li yàlla sant ci téereem bi yàlla dala digal nga jaamu ko dala tere nga moytu ay yenn net lii ci mu la tere ñaar yooyu moo fi ne loolu soo ko saxaloon yow dana la loolu mu la wax ndax la mu ko defalu yonent bi ak ñu mel ni ñoom ci yonent yi jiitu ak nit yi gaa yi yàlla yi doon dundal loolu mu digaloon ci kaw suuf noonu la ñuy defal amul benn jaam boo xam ne yàlla garantul ko loolu moo tax su fekkoon ne yéen ñi nga xam ne wàcc naa tawraat ci yéen yahuud yi wala mu wàcc ndinjiil ci yéen nasaraan yi ak yéen jullit ñi nga xam wàcc naa alxuraan mu tëj yéen diine yépp su fekkoon ne da taxawal ngeen li ma wax ci téere yooyu ci samay santaane ngeen bàyyi samay tere dana ngeen fekk di seen koom-koom dana matale du ngeen sonn ci dund du ngeen sonnati lenn lu ngeen soxla ci wàllu wér-gu-yaram du ngeen soxla lenn lu ngeen di tiisoo ci wàllu njàngi seeni doom ndax lépp mu ngi ci kaw suuf waaye nag li tax ngeen mu mën a wesaaroo ba ñépp a jot ci ba am jàmm yéen a jalgati loolu ndax yéen a du mooy samay santaane bokk na ci it noonu nga xam ne nag lii nga mu yàlla digal nu ci ñetti téere yooyu ak yi téere yu jiitu yépp mooy génnul woon def leen li ma leen digal bàyyi leen li ma leen tere donc la te mu yomb lool ndax ñu misaal ci lii ñuy waajal bu julli juróom te ñuy waajal jumaa ji tey bokk na ci ay santaaneem alal yéen ngay ciy génn asaka weeru koor nga koy matal waaye su aj jotee su ko mënee nga def ko nga toppatoo say waajur rafetal seen diggante ay say dëkkandoo jokkook bokk di ko rafetal waaye di dimbaleen ci si yéen ñi yéenu neen ngeen di ci aw yiw lii day laa leen sant waaye su ma fi jógee nee naa leen am na lu ngeen war a bàyyi loo xam ne dama kaaraamal du par man waaye pour yéen la ndax loraange rek a ci ne niki rey ba kenn wala njaaloo wala jël alal ju lewul wala boog ngay carte wala naan sàngara wala ngay dox di yàqu ci kaw suuf ñaari tomba yi di la di digal def leen bàyyi leen te lépp seen njëriñ la ndax loolu mooy tax seen ak dundanteey seen ak dunda du ngeen ci sonn seen ak dunda du ngeen ci am tumuranke ci loolu soo ko defee nag mu ne day firndil ne kon jaam bii la ma ko digal lu ma koy def bàyyi na samay tere kon jaam bii yëg na xam naa ne kon contrat bi mu signé ak moom jalgatiwu ko waaye warul boppam warul yàlla te it dafay wóor que ne su loolu nekkee mu ne tey ji xam naa ne nag garantie bu ma yàlla joxoon bi mu waxoon tey ji sama xel dal na ci ndax maa ngi góorgóorlu ci santaaneem maa ngi bàyyi ay tereem loolu nag ab jaam lu mu gàtt gàtt xel lii la yàlla ne maa la garanti sa dund nee na xoolaatal sa bopp bi nga nekkee ci sa biirab yaay nga def liir
ndax sa yaay moo la doon xont ndax sa baay moo doon indi défense di la déedéet yàlla moo la doon dundal ci dereti sa yaay mu def wala que ci sa jumbux muy ab raakool nga ciy dund ci lépp li nga soxla ci saw yaram yàlla def ko ci sa dereti yaay jooju nee na yamul ak foofu ba nga juddoo dib liir mu waajal la deret ja nga doon dunde mu wëlbati ko def ko meew muy sa ñaari wen yaay muy ñaari banque kon pour sa xel dal mooy liir bi xal na ne ba mu doon dund ci biirab yaayam benn buntu wërsëg la yoo bi mu juddoo ñu defal ko ñaari bunti wërsëg xel mi gën a dal yàlla nee na man mii ma ànd ak yow ci loolu yow jaam boobu di la matan sa yaay di la tette ak sa baay ba nga man ma utal la it yeneen ñeenti bunt fa ngay ma ne ñeenti bunti wërsëg ñaari aw lekk la ñaari jees am ak naan la bu dee lekk wi defal naa la jur gi ay yàpp nga ciy lekk gàncax gi nga ciy lekk nga leen di boole di togg di lekk su la neexee ak noo ko neexee soo noppee ba noppi naan ci dox bi wala nga naan meew kon kii day ki la garanti lii waaye war na leen boo ma jaamoo topp ma lii sa dund dina tey ndax lépp amal naa ko mu doy bu dee jur gi defal naa lu ëpp li nga soxla ci kaw a suuf bu dee ndox mi noonu ba noonu taw waaye doomu aadama mooy jalgati ba lépp ñuy tumuraka naan yàpp wi dafa manqué wala gàncax dafa manqué loolu jalgati gi ñu jalgati yoon wi ñu yàlla teg moo nu ko ndi buur bu mel nii nag amee ñeewantew ci nii buur bu am yërmande nii toppatoo la ci bi nga nekkee sa biiram ndey bi nga juddoo ba fi nga màgg mu ne lii la ànd ak yow mu ne nag yow boo demee ba màgg nag ba majeur mënal sa bopp li la war fay bor bi mooy lan ma ne yàlla mi ma defaloon lii ba ma ëgsi fii dama kaa war a sant ndax moo ma dimbali gunge ma ba ma ëgsi fii ma ëgsi kon war na ma sant ka ci sant googa nag du dara lu dul nga dóor di ko jaamu ci ay santaaneem di bàyyi ay tereem ci sa lépp buur boobu nag waxaat nag yow ci xadiisul xudsi mu ne jaam bi boo yëgee loolu def loolu sa bopp boo defee safaan ba sa bopp moo tax mu ne yow doomu aadama bi ci xadiisul xudsi waaye góorgóorlul di ma jaamu soo ma jaamoo ni ma la ko digale danaa def ci sa dënn ci sa xol ak doylu loo am bu doy la te du ko doylu rek sa dunda day tey waaye danaa dox sa diggante ak ñàkk te ak ñàkk nag bu la wanee ginnaaw ala ku laa sa dunda dina tey waaye nag soo deful loolu jaam bi nga wëlbatiku nag da ngay bàyyi ma fi danaa la soxlaal ngay am ay alal ju dul jeex waaye ma jox la soxla yoo xam doo ma tala jaamu doo tal am noppalu donte ay milliards ngay yor doo tala lekk doo tala def dara lu lay donte da ngay dale ndax ni nga ma wane ginnaaw boo boobaa yet ngay nga am ko koom-koom ba noppi nekk ak pauvre ku ñàkk ndax dina am koo xam ne mu ngi ki milliards dafa mel ni ter ndax na ma ci war a dunde du ki dunde te loolu gis nañu ko ci jamono ji waaye sant gi ngay sant doomu yàlla du dara lu dul ne sa njariñ la ndax ki la jox ba nga koy sant nee na boo ma santee ma dolli la kon kay bii buur kenn boo amee xel da ngay xam ne bii buur benn amul lu mel ni moom ci yow ci yërmande amul lu mel ni yow kenn ci yow ku lay di la dimbali di la tet jamono ju ne ki la jox ba noppi sant ma dolli la kon yàlla mi dimbali yàlla nu yàlla dimbali ba nu ràññee lii ñu nekke suñu diggante suñu borom ba ñuy def ay santaaneem bàyyi ay tereem loolu nag du dara lu dul mooy nga di jaamu yàlla ci sa wax ak sa jëf ji mooy lan loo jëf mu sell sa loo wax muy dëgg say jikko nekk jikko yu tedd lépp lu safaanoo nga wan ko ginnaaw ànd nag foo toll nag xam ne jaam nga di jéggalu sa borom ndax borom boobu moo ne waaye fu ngeen toll dee leen jéggalu ndax su ngeen ma jéggaloo dama leen di jéggal ba noppi muy def ko muy ay xéewal yuy baawaan di ñëw rek waaw xéewal yi di baawaan di ñëw rek talaanga ci seeni doom ma leen defal doom yu tedd yu teey yu leen di ànd ak yéen ci li nga xam ne moo gërëm yàlla waaye ma defal leen it ay xéewal yoo xam ne fii ngeen koy amee ci seen naataange ci seeni réew waaye naataange yoo xam ne du jeex ci ni ngeen ko soxlaa buur bu mel noonu nag ku ko am waay bu la ne fii la ba même xel foo ngay teg sa bët waaye fa ngay jaar kon yàlla miy dimbali yàlla nu yàlla dimbali ba ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla ni ko yàlla bëggee waaye daw ay santaane ay tereem
ci ni mu ko teree yomb na yàlla yàlla nu ko yàlla defal. barakallahu lakum fi qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa zikril hakim innahu ta'ala jawadun karimun barrun raufun rahim. وفضله أن نبذل قصارى جهدنا لعمارة الأرض وإصلاحها ونشر الخير عليها تنفيذا لأمر الله تعالى حيث يقول سبحانه والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. فهذا الخطاب الإلهي موجه إلى كل مؤمن ومؤمنة يلزم جميعا على القيام والسعي وراء الأخذ بالأسباب المتوفرة ووضعها في المكان المطلوب بإخلاص وصدق وأمانة وعلى طليعتهم رئيس الدولة وحكومته كل حسب قدرته ومسؤوليته الميسرة له. فهو المسؤول الأول في وضع الأمور في محلها اللائق. فإذا أخلصنا عباداتنا الشعائرية وأخلصنا عباداتنا التعاملية فإنه بلا شك سينتج منه الرخاء والطمأنينة والأمن والسلام. فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك أولو الألباب. ñu sant yàlla buur bu baax bi moo nu tàggatal suuf si nga xam ne suñu lépp si ñu aju waaw tàggatal nu ko ba ñu mën fee am dundin wu teey ci mbaaxam. buur boobu nag maa ngi koy seedeel ne amul kenn ku ñu war a jaamu ko dul moom di ko seedal na sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la sanga boobu yàlla nu ko yàlla fayal booleem saxaabam yu tedde ya. ginnaaw loolu yéen jullit ñi sunu boroom li mu bëgg ci ñun ginnaaw bi mu ñu dimbalee fi ñu doore ak fi ñu agsi ci mbaaxam dong na ak yërmandeem ak yaatoom ak taraanga li mu bëgg mooy ñun ñëpp kenn ku ci ne muy góor muy jigéen nga def sa kem kàttan ngir suuf sii ñu ne ñu yéwénal ko def ci dundin wi nga xam ne moom la yàlla bëgg ci kaw suuf ci defar ci wesaare aw yiw wesaare fexe ba jàmm am wesaare ba déggoo am fexe ba jàppalante am ndax loolu lépp yàlla moo ko digal ci téereem bu tedd bi ndax moo ne ñu ne moom day mooy buur bi leen bind bi mu leen fi la andi defal la leen suuf sii li ngeen soxla lépp mu defal leen ko tàggata leen ko ba lépp a yomb leen. gannaaw loolu mu ne suuf soosu na amul limite ne fii ngeen war a jaar ak fii ngeen war a mel suuf saa ngoog fu leen neex dem fu ngeen dex fu seen wërsëg nekk ngeen uti ko fa fu ngeen seen soxla nekk ngeen ba uti ko fa. te na ngeen wërsëg yi ngeen di dajeel nag te mu tey ngeen lekk ci na mu leen neexe du dëppook li mu bëgg ak ni mu leen ko santeen waaye yàgg da ngeen xam ne suuf sii nag du ngeen fi sax su ngeen fi nekk bés a ngi ci ñëw ngeen fi jógee demaat feneen fekk si ma fa bu boobaa nag la ma samay santaane ak samay tere si laa leen di attee ku mu fekkoon nga nekk ci li yàlla bëgg bu boobaa am na lu mu lay teeroo mooy àjjana yàlla nu yàlla dëppaleeg loolu ku def safaan mbay it maa ngi lay teeroo safara yàlla nañ ci yàlla musal. muy wax ju gàtt joo xam ne mu ngi ko jëmale ci ñun ñëpp yàlla ngi wax ak ñun ñëpp waaye nag wax ji muy góor muy jigéen pour lan pour ñun ñëpp kenn ku ne sa warugar nga dox ko ci kaw suuf looy def mu nay nekk lu dëppoog yàlla looy wax na dëppoog li yàlla gërëm. ndax si la ñuy defee kenn ku ne la nekk ci saw loos sa responsabilité nga teg ca place ba na mu yellool na ko yàlla bëgg ba ñëpp am jàmm jooju nag mënul am ak dégg ak taraanga jooju ak sutura soosu lulul kenn ku ne sellal sa diggante sa borom dëgg muy dëgg looy def muy dëgg looy def it teg ci ko wóor waaye ki jiitu ci lii nga xam ne moom la ñu yàlla sant mooy ndey mi la ki nekk ci bopp réew mi moom ak ab gouvernement mooy li nga xam ne moom la yàlla bëgg ci yéen ne su ngeen nekk ci kaw suuf yéen ci jiitu ku jiitu ci njaboot gi pour kenn ku ne nga def la la war ci kaw suuf ci jubal ak jubbanti muy ñaari tomb nag ndax moo nu digaloon ne am na lu ma leen digal sama digganteeg yéen mooy jaamu yàlla gi nga xam ne ni ki jullee koor ak yu mel ni moom waaye am na leneen lu ma leen dig mooy li def seen diggante
moo lay ci wax lu usul fiqh boobu la ñuy wax ibadat sha'iriya loolu sa digganteeg yàlla buur bi la waaye am na ibadat taamuliya mooy sunu diggante kenn ku ne sa digganteeg sa moroom la la yàlla digal ci jokkoo ak rafetal ak jiwanante ak jàppalante ñu sellal ka ñaari jaamu yàlla yi sunu ko sellaloon fii ñu toll kon amul sikki sàkkane lii ñu yàlla dig ci naataange goo xam ne ak dal xel ak kóolute ak jàmm ju matale lii rek moo nu ko mën a jox feek sellaluñu suñu diggante ak suñu borom nañu ko war a jàmmoo sellalante newuñu suñu diggante ndax kenn ku ne mu ngay seet njariñeel boppam di warante ak diddante ak reyante ak fitnalante loolu moo nu indil fitna yi yàlla nag nee na ñaar yi su ngeen ko mataloon na ngeen wóor ne li ma leen dig non moo tax mu ne na ngeen yow yéen jaam yi wala yàlla Muhammad lay wax waaye jaam yee tax ñëpp lay waxal na nga bégal samay jaam ne maa leen digal tere leen muy ay wax yoo xam maa ko wax képp koo xam ne déglu nga wax bii ma wax nag la ma bëgg ci yow mooy la ci gën a rafet bul topp sax la rafet la waaye li ci gën a rafet nanga ko def topp ko ndax loolu mooy wane ne yéen ni ma leen defal ne seen bi yonent moom laa tànn muy ngën ji yonent waaye yéenay ngën ji xeet kon li gën a rafet ngeen war a def du ngeen yam ci lu rafet li gën a rafet nag mooy maandu ci lu su yoon nekkul nga bàyyi ko fa la yàlla digal ci lépp lu moo xamee ne bi ay santaane nga def sa keeb kàttam waaye la mu la tere nga bàyyi ko nee na ñu mel nii ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci njub ñu mel nii ñoo am xel ndax ku am xel mooy su yàlla ne lii la nga ne waaw topp ko su ne déet nga ne déet ku am xel kon yàlla nañu yàlla boole ci ñu am xel ñi nga xam ne saa yu déggee ne yonente be yàlla wax na ko yonentaam ñu bokk nañu ne dégg nañu duñ topp yomb na yàlla nu ko yàlla def rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wa ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'izukum la'allakum tadhakkarun yaghfir Allahu lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمن الرسول ما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله أكبر الله ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وتين وزيتون وتور سنين وهذا البلد
فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم Fatiha